بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء. kon mbokk yi del ci wan nañ ci seen yobulub koor di siyaare yeen ñep ñoo ngi yamon ci sun bay wi di habbatmu jaamu ngeen allah yalla al karim al akrama ke gëna tedd bi khayri shahrin ci gën gi weer khad yaqudu wowu dana womat al karama teranga ya neena yeen ñi doon wor weeru koor ngir yalla jaamu ngeen yalla mi aji tedd gën gi tedd ci gën gi weer wi muy weeru koor neena jaamu ngeen koy jaamu ci weer wu sel wi yalla dana leen ci womatal ay teranga kon ñu ñew ci nafilay bis bi mu ne guddik fukkel ga ak ñent ku ci julli juroom ñetti rakka bu teñe nga jang ci fatiha ben yoon jang ci isa jaa juroom ñaar yoon melne ne ko sarxe junni dinar ku goral junni jam leel junni ñu xif te des nako nangul ak julem ak koram te des nako musal ci ayu aduna ak alakhirah wep te bu bisi penc ba dana bokk ci ñi nga xamne duñu jaq duñu tiit te des nako ramulo ñi ci warona dem sawara lu ko soop mu yobbu len aljana te desu len hisab kon bokk li modi na fi rek tay assalamu alaykum